بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyoo bi bàyyi ko fii ci ëttub As-Samadiyya ci seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ci émission boobu ñuy wax Mawridu Zamaan fi ulumil Qur'an tàmbale nuyoo bi ak siyaare bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al-Khalifatul Aam li taifatil muridiyya di ko siyaare bu baax tey siyaare waa kër sëriñ bi ñëpp waaye beral ab siyaare ak Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou Mbacké mi nga xam ne lii lépp ci pas-pasam la amee ak liggéey bu mu bëgg a liggéeyal ku tedd ku baax kookee di Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba mu ànd kook ay bokki julit ak bokki taalibe te ñoom ñëpp ñu itteewoo lool waxukaay gii nga xam ne mooy As-Samadiyya di ëtt bu yaatu nag bari lool ay groupe te groupe bu nekk di andi njariñ ngir yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ca kenn ku nekk ca na nga mane ñu ngi ko ñaanal bu baax Mbàkke su ko defee kon te ñëwaat rek ci at-tawaasi bil haqqi wa tawaasi bis sabr dénkante te dénkante ga di loo xam ne day amal njariñ ñi ko seq ñëpp ci kàttanu yàlla ak baaxub sëriñ bi ñu ngi woon ak yéen démb ci ndaw rek ak yàquteg jamono diggoon nañ daje ak yéen ci ni ko Cheikh Mouhamadul Moustapha al Bachir waxe woon dana ñëwaat bu baax a baax ci alhawatifu dhakiya ci émission yii di ñëw donte tey waxtu bi daa xat tamit émission boo xam ne buñ ko tàmbalee bëgg nañ ko ràcc bu baax a baax yaatal ko li ñu dese woon démb rek ci ndaw ni mu war a mel ak jamonoy léegi jii ni ndaw mel loolu day mooy yar tey lu war ku jur doom ku ne nag yaa ko war a yar soo ko mënta yar danga ko war a joxe ku mën a yar ab yarkat mu yaral la ko su ëllëgee nga mën caa jariñu gone ga it jariñu réew moom nekk itam jariñu moo tax borom xam-xam yi naan man lam yurabbihil abawaani yurabbihil malawaani aw yurabbihil malakaani kon ñetti yarukaay yi moo am nee na nag ko sa ñaari way jur yarul te lay mooy bi gën adduna dana la yar mooy almalawaani subaak ngoon ku subaak ngoon yarul nag maara day taali malakaani munkar ak nakiir ya ca bàmmeel ñoo lay yar bokk yi kon yar munta ñàkk sa yaay ak sa baay danañ la yar mbaa jamono yar la muy almalawaani mbaa almalakaani yar la muy munkar ak nakiir yàlla ci yàlla musal yar boobu nag war gum war a taxoon Seexul Xadim waxoon ñu tënk rek wenn bayit wala ñaari bayit lépp lu àdduna soxla woon mi ngi ci wenn bayit woowu wala ñaari bayit yooyu tariqatul adabi rahmatu saghir kal ummi wal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mithlika ka nafsika stawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa loolu day bi Sëriñ Tuubaa di tegtale yoonu teggin dafa mel ne dafa taxaw ci sëli bi yoon seen mbooloo mu bari muy ñëw moomu nag du weesu mukk ñett ñi may bëgg a wax gone gu ndaw a ndaw mag mu mag a mag ak ñaar ñu maase ñooñu rek ñooy àdduna bokk yi kenn ku ne na jël xelam tuuti xalaat mbooloo lu mu bari bari
da nga fa fekk gone gu ndaw a ndaw a ndaw mbaa nga fekk fa mag mu mag a mag a mag mbaa ñaar ñu maase pour nga andi ñetteel nag ñeenteel ci lii ma wax du yomb bi sëriñ bi dikkee nag ne leen yéen ñi bëgg a dem na ngeen xam ne yoonu njub moom wala yoonu teggin wala yoonu ak taalibe ñett rek la ñu ne ko mu ne rahmatu sagir yërëm gone kon borom doole ji na yërëm ki néew doole kal abi wal ummi wala kal ummi wal abi na mel ci moom ne ndey ak baay bokk yi ku ne jàkk gone gi ngay jàngal ku ne jàkk gone gi ngay jàkkaar lool taxaw ci moom taxawaayu ndey ak baay defe naa ne wér na ñëpp ne kooku danga ko yërëm ndax ndey ak baay mus ñoo gis ñu ñàkk yërëm seen doom mukk ci àdduna borom xam-xam yi dañ ne ba ci gone gi xol-xos wala mu dese wala mu doyadi xel da ngay fekk yaayam du tee mu koy bëgg baayam du tee mu koy bëgg la ko waral mooy ak njureel moo am ci seen diggante ñoom ñaar mu ne nag kon yow mi nga xam ne gone danaa ñëw ci yow am nga ci moom raxma muy nanga ko yërëm ba mel ne bis boobu nga gisee gone gi yaway baayam boo dee góora wala yaway yaayam boo dee jigéena defe naa foofu la yërmande mën a yem kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir ak weg mag gone googu di yegsi sëriñ bi nee na ko kii ma bëgg mu yërëm la kët na nga ko dencal ak wegeel bokk yi na nga ko weg na nga ko respecté na nga ko jox cëram na nga ko xool bu dee góora nga placé ko sa palaasu baay su dee jigéena nga placé ko sa palaasu yaay defe naa ko itam gone gi egsi xool mag moom yi ne ko saa baay nga bu dee góora wala mu xool soxna soos yi ne ko saa yaay nga jox na ko cëram kon wegeel mënta weesu nga jàppe nit ne sa baay mbaa sa yaay waaye yërmande mënta weesu nga taxaw ci taxawaayu ki néew doole kii gone nga taxaw ca taxawaayu di yaayam mbaa ngay baayam ñaar ñu jàll nañ ñi nga xam ne ñoo tolloo sëriñ bi ne leen wa ja'alu mithlika ka nafsika koo gis mu tolloog yow jàppe ko ne sa bopp ba yërmande dikkee yaay ak baay la joué rôle boobu la joxe bi tolloo jotee nag mu jàpp mu ne nga def kenn ku ne na sa bopp wa ja'alu mithlika ka nafsika stawa yamaleel sa bopp ak ki nga xam ne yéen a maase yaakaar naa nit ki bu defee kenn ne boppam te nit ku nekk sa bopp la ñor nit ku nekk sa bopp la itteel nit ku nekk sa bopp nga bëgg kon ki nga jàkkaar lool boo ko ne def naa la ne sama bopp deseelatoo ko benn xàq boo xam ne danga ko war a topp wala mu war la koo topp kon solution ci àdduna Sëriñ Tuubaa ko andi nim ko andee nag mooy rek ki néew doole yow mi ko ëpp doole nee ko maay sa baay boo dee góora xool ko bëtub baay ne ko man maay sa baay boo dee jigéen na nga ko xool bëtub ne ko man damaa taxaw taxawaayu sa yaay kon yaakaar naa fa la yërmande yëpp waaye kooku néew doolee tam nag dañ ko ne na nga ko xool ki la ëpp doole na nga ko xool bëtub yaay sama baay bu dee góora bu dee jigéen na nga ko xool bëtub yaway sama yaay kon defe naa saagantey mbedd mi ak ñàkkante teggini mbedd mi ak wuññeente ay suturay mbedd mi defe naa ne buñ tënku woon ci bayitu sëriñ bii rek dana dañ bokk yi ñaar ñi tolloo nga ne ko def naa la ne sama bopp li wëcc ci xaaliqin ci la ñuy ñëw léegi bokk yi wa ja'alu mithlika ka nafsika stawa na nga def ki toll ne yow ne sa bopp nit ki boo ko jàkkaarloo moom ne ko def naa la ne sama bopp li ma yéene sama bopp laa la yéene li ma bëggal sama bopp laa la bëggal li may wutal sama bopp yéene naa la nga am ko defe naa ne foofu xuloo ak xeexoo xiiroo ak ŋaayoo dootu fa amati waaye nag li wëcc ci xaaliqin ji mooy mbir mi ki nga def ne sa bopp nanga ko def te yàlla tax te bañ koo def classement politique bañ koo def li ngeen ànd liggéey tax bañ koo def li ngeen di boroomi alal tax bañ koo def li ngeen di boroom barke tax bañ koo def li ngeen ànd tukki tax bañ koo def li ngeen di mbooloom baykat tax bañ koo def ngir li ngeen di mbooloom nappkat tax loo koy def ngir yàlla tax yooyu ñu wax yépp bokk yi loo ci ànd ak nit danga ko mës a tële bàyyi ko ca mbaamu tële ko bàyyi la ca te su boobaa ginnaaw loolaa taxoon nag
la tax moom bu tax ba tojee rek mu yàqu ala sabilil misaal koo àndal di tukki ak moodu boole leen tax ngeen di ay xarit tax nga def ko ne sa bopp tax bu la lebalee nga lebal ko su la wooyee nga wuyu ko fu mu toll fu la invité nga wuyu invitation ba bis bu noppee tukki yow mbaa nga noppee tukki yow bis bu noppee tukki moom mbaa nga noppee tukki yow da nga xam ne kon def dara te yàlla tax rek ka wér su boobaa dootoo ko def na sa bopp bu fekkee commerce muy dox la tax ngeen di weccente ak ànd gi ngeen di ànd tolloo ay doole ki daraja bu taxee bis bu demee ba commerce tul ndax dafa daanu wala yow commerce oto ndax dangaa daanu su boobaa kat def naa la sama bopp googee dana dañ noonu la mel bu fekkee da ngeen a ànd di nappi ca géej ga mbaa ngeen ànd di suivre benn situation bu mu mënti doon ci politique mbaa ay daraja yoo xam ne loolaa leen boole moo tax looy def lu nekk bu yàlla taxee du jeex mukk waaye su fekkee nit a tax nag situation tax bu situation ba yàqoo dana waral tàqali koo am ñàkk a def nit ne sa bopp am te loolu am nañ ci shaahidu xaal gis nañ ba tàyyi ñoo xam ne dañoo lëngoo woon ànd ñu defee ne ànd bi ngir yàlla la di leblente di deflante lépp waaye bi kenn ki sooxee ka ca des di dox rek bi kenn ki demee ba daanu ka ca des taxaw rek gis nañ ab tàqale koo am foofee bu dee ab tukkee gis nañ ne bu karaan dem bu dematul rek ñu gis ñu effacé ko ci classement bi nga xam ne moo nekkoon ak maas kon mbokk yi ak maas na yàlla tax defe naa ne ñaari bayti sëriñ boobu buñ ko jàngatoon doy na sëkk ci nekkoon kaso yi dootul feesati ndax ginnaaw gone gi mag weg na mag mi yërëm na gone gi ñaar ñi tolloo kenn du ci won sa morom doole ndax jàpp kenn ku nekk jàpp nga sa morom ngir yàlla gisuma ci àdduna benn qaanuun wadan yi maanaam benn loi buñ tër mbaa benn lu ay nit bokk di def lu gën a indee solution ne ñaari bayti sëriñ Tuubaa yi yërëmante te bala ngaa mën a yërëm nit nag daf laa wekk ñaar ñi tolloo doole bañ koo wanante balañ koo mën a def yàlla daa tax mbokk yi bi sëriñ bi wax loolu daa mel ne tey a taxoon te kat ay mag ñu duggaale géew ay mag ñoo toog ba yàgg ñu dem ci ku baax ki ne ko dañoo bëgg dal nga bindal nu benn nusxa benn jukki boo xam ne day wax ci ay teggin sëriñ bi xamale ne teggin day moom ak garab la lu yaatu ay bànqaas ak i car la waaye danaa leen andil datt bi ba buñ la tooñee ba ca bànqaas ya nag la ci des yaa koy àggaleel sa bopp su nee ba ca mujjug téere ba da nga ko gis mu ne la lii ab tàmbali la boo xam ne boromum xel mën na ca sukkandiku ba xam mboolem li aju ci ay teggin gone gi nga xam ne deful kenn muy ndeyam deful kenn muy baayam mooy gone gi nga xam ne amul teggin mbokk yi su boobaa dama lay laaj rek nag nan la ko mag di yërëme nag ginnaaw moom comme gis ko ne dépensé la limite xamul fu muy yem xamul lu muy wax xamul lu muy defee mi ngi sàng-sàng ci mbedd mi di lang-lang ci mbedd mi ñi mi tooñ ñëpp li sëñ Basiru baxoon léegi dëkkub jàmbur nga ñëw fa jàmbur wutal la lépp lu mën a doon musulaa laaj benn cotisation néew la andi nangam ñi def dara ci dëkk bi déedéet loo def ci dëkk bi lu nekk yow dafa laa neex impôt bi mënut a ñàkk buur nga koy fay xamuñu mu koy def waaye borom dëkk bi tàggale na ak diggante ndox mu ñu war a fay impôt yi sa kër war a am boo doon ab locataire tey di louer sa kër 4 millions amul lenn loo ci verser sëriñ bi sa 4 millions yi ngay wàññi par bis di ko jël te boo buñ toppee kër ga ca cosaan kër googu dañ la ko mayoon mbaa nga jënde woon ko prix bu yomb boo xam ne nii sëriñ bi amu ci benn dërëm mbokk yi il faut que ñu taxaw nag seetaan mbir yi bu baax ñëw ci dëkk jënd fa kërug 500000 képp koo fay kala ko jaay ku ko miite chef de village ba lu ci sëñ ba am dara nga dem ba yàgg nga jaay kër googu 150 millions ku jëndee woon ko 500000 lu ci sëñ ba am dara koo fay ku la fay ka ko jënd ku ko miite chef de village ba yoonu sëñ bi nekku ci jënd téeméeri junni jaaye téeméeri million te buñ toppee cosaanal kër ga ku ko mën a moom ci may la tukkee këru Tuubaa moom sëñ bi jaayul génn kër moom doomi sëñ Tuubaa jaayul kër ku fi nekkal sëñ Tuubaa jaayul kër lu mën a xew rek kër gi boo ko jëndee 500000 it sa morom taalibe la ko jaayee 500000 waaye sëñ bi jaayu wala ko 500000 bi nga ko jëndee 500000 it amul lenn loo ci versé ci jumaay Tuubaa mbaa nga versé ko ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa mbaa nga versé ko ci benn sëtub sëñ Tuubaa déedéet
nga yer kor googu laaju ñu li ki dara lu dul 1800 yi nga xam ne buur nga koy fay ba xëy jaay kër ga 100 et quelques millions bokk yi tabax ca lu la neex def ca lu la neex bokk yi soosu suuf suñ la ci digul woon ëllëg it am nga ci tey ci lu wér te suuf soosu nag nga jaayee 100 et quelques millions sa yaakaar ci suuf si mooy boo faatoo fi lañ lay denc sa àjjana fi nga ko yaakaar ay waay bokk yi ki lay defal loolu laajulam ndox facture ndox xamoo ñaata lay jar fara de bornaasu kër laajuñu la ko bi ñu may dañ doon may rek ku taxaw ñu may la nga dem ba yàgg nga jaay kër googu ñu la may woon téeméeri junni ki ko jëndoon ci yow téeméeri junni dem ba yàgg mu jaay ko téeméeri million te amu ci lenn looy wers ci jumaay Tuuba amul lenn looy wertil xalifa général des mourides amul lenn loo ciy wertil sëriñ sa sëtu sëriñ Tuuba kon yaakaar naa ne téeméeri million yooyu boo ko yoree war ngaa tegginu lool war ngaa yaru lool ci suuf soosu la may téeméeri million te ab tàmbali la ab yan la ab téeñ la yan ba dikkagul te bu ëllëgatee buñ la suulee ci ron suuf si nga yaakaar fa ajjana joo xam ne arduha ka ardi samawati wal ardi bokk yi tegg na jot na ci biir Tuuba te nag ki def kim jàkkaar lool muy yaayam mbaa mu def kim jàkkaar lool muy baayam ndax da koo mag kooku day moom dana jox orma dana jox cër ñi dëkk Tuuba te mag ko waaye ñi dëkk Tuuba tey ay sëriñam kon xorma jooju nag nga xam ne Tuuba yeyoo na ko ci lu gàtt rek ci tënk li ci des lépp yaa koy àggale su bopp yow mbokk mi déglu ni ma ko waxee mu valable ci kër ni la valable ci ab bitik ni la valable ci commerce gooy tàmbalee ko 100 000 francs ñàkk ay fere ñàkk fay luyaas ñàkk fay ay impôt ñàkk fay ay TVA dimbali la ba ngay ab milliardaire noonu la valable ci ki fi andi ay nagam yeew ko ci këram amul lenn lu muy wersi buur wala mu koy wersi sëriñ bi ba nag ya xëy toftalu ba yaatu lool station bi ki ko fi installé donte dañ ko jaay mbaa ñu baaje ko yeneen barab ya station ya nekk la ñooña di fay moo gën a xam ne genn wala nga fayu ko ci biir Touba te kenn laaju ko dara ci station boobu ba mu xëy am ci ay milliards yu baree bare xatta ba ci jàngalekat alxuraan bi ñëw ñu may ko fi kër mu toog fa di jàngale wala mu luyee fi kër lu waaye bi muy fay bu ko seetee par rapport ak yeneen barab yi am na sëñ daara yu bari yoo xam ne leen dàq fañ nekkoon mooy location bu metti ak lan fayum ndox mu metti ak lan yeneen yu sessuwaan yu bari yoo xam ne boo dikkee Touba la koy teggil ndax Touba dañu la dëkkub taalibe la mbokk yi bu Touba dee dëkkub taalibe nag ñi fi ne ñu lu ñu war a doon oto yi ñu dawal ci mbedd yi nag moo ci rawati oto boo xam ne yow boo génnee Mbàkke ñu jàpp la soo génnee kàddu baloo ji ñu jàpp la soo jëlee yoonu Daaru Musti yi ñu jàpp la soo jëlee yoonu Ngaabu yi ñu jàpp la te boo dawee ci biir dëkk bi kenn du la jàpp kon kaaraangeel dëkk ba ku la ko jox ndax sa baay wala sa yaay wala yow déedéet Sëriñ Tuubaa la waaye téediwul oto yooyu jëlaat nañ ko muy arme yoo xam ne gone yu ko yor réewande gi ñu réew mën nañoo yor oto bu valable di laa wax jàkkaarloo yow sa oto valable ba fay lépp mais at nañoo jël oto bi dóor ko sa kaw ndax réewande ak sànni loxo naan la li nga da ngaa mënta dawal ak ni nga def ak ni nga def ak ni nga def mbokk yi il faut que ñu seetaat dëkk bi borom sareet yi mbaam meeg fas yee ci yam fasu ki xëy takk ab sareetam teg ko ci digg tali bi demul gauche demul droite moo xam sareet fas la moo xam sareet mbaam la soo ko klaxonné mën na la sa yoon nekkul ci man mbokk yi ana yar te sa sareetu mbaam boobu ngay war beneen dëkk bu mënoon a doon am na loo xam ne bu ñu la ko ci fayoo tuuti ngay am ci li ngay xëyee ko gont mbokk yi ki dikk di ñaan ci kër ànd ak njabootam di goylu sàkku ndimbal ba nga may ko terrain wala nga jaay ko mbir prix bu yomb mu dem fa nes tuuti mu xëyaat li ñu tere ki dëkk bi lépp mu ko fay def te kër gii mu nekk dañ ko koo may te kër gëm jógee dafa doon fay luwaaye wala geneen kër gëm jógee bu dee dëkku maamama mënu fa suusa sépp bu ñu ko doon jaay du mat 1 million il faut que bokk ñu seetaan nag li ñu sëñ Tuubaa defal wax dëgg yàlla nag lu mu néew ñu fay ko ci liñ mën a kus néew en tant que ay murit te liñ ko mën a fayee mooy amuk taalibe te yaru boo demee ci barab yi nga xam ne ay nit yi wutkati xaalis fa nekk da ngay xool ba yàgg nga jooy jàpp la boo ko tukkileeg yeneen barab yi nga xam ne du Tuuba
ñooñu sax da nga gis lu ñuy bañ ak am lu ñuy daw waaye fii doo ko gis kenn ku ko fi bañ mbaa mu ko fii daw koo fi ne sa bët bi suufe nga ci mu takk ci sa kaw yuuxu la mel ne du Tuuba taximaan yi bokk yi ci lay ñëw tuuti dañoo wax ne borom xam-xam yi ñoo maase ne taximaan mooy premier koy dalal ak gan cib dëkk te loolu lu wér la soo demee ci aéroport international yi nga xam ne mooy ci adduna bi soo nee cëpp ab taximaan ngay njëkk a giseel daanaka looy xam ci dëkk ba lu nekk ab taximaan la koy wax moo la yóbbu hôtel moo la yóbbu place publique moo la yóbbu ambassade moo la yóbbu fu ne kon taximaan mooy gidd bi gën a rëy ci dëkk bu mën a doon ci adduna bi rawatina kon Tuuba mbokk yi nga jóge ci dëkk sangu ba set sangu farata sol sa yu weex tàll laal sa parfum yor sa xasida mbaa nga yor sa kurus ne maa ngi siyaare ji Tuuba loo daan def ci aada danga koy bàyyi ngir bëgg ni rokkub taalibe bi ne cëpp Tuuba ca garage ba la gën mooy nga fekk fa taximan bu yuwe tegal la ay xasida soo koy laaj mu tontu la tontu ni rafet yóbbu la ci dëkk ba nga ci kër ga nga bëgg a jëm moo xam kërug sëriñ la moo xam marché la moo xam sa kërug mbokk la su nee cëpp nga xam ne ku boo nee cëpp ne ku amité gi na ngi nii jërëjëf sëñ taximan soo ñibbi si noonu ay déedéet da nga naan cëpp fekk ab taximan mu wax la waxin woo xam ne yow mooy waxin wa nga bàyyi woon sa dëkk sax mbaa wu ko yées nga fi fekk waxin wu ñàkk teggin waxinu am naan ko defee ne am nandate la bokk yi nga ne ko bara sangam laa jëm mu jox la tarif boo xam ne da ngay wóor ne lii jaaduwut ndax bàyyi woo ko sa dëkk yu bari ci biir Sénégal laa ne fi ngay fay lu ëpp téeméer day génn corniche taxi yëpp seen tarif téeméer lañ ko fixé nga ñëw ñu la 2500 ci diggante boo xam ne yow sa dëkk ba nga jógee xam nga ne foofu téeméer lañ fay demee mu wóor na kon kii dalaa bëgg a lekk ñeenti téeméer yoo xam ne tegu ko fenn ndax lan ñàkk contrôle loolu nag mi ngi delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo yore contrôle yooyu Tuuba amul tarif loolu neex ngay wax loolu neex ngay def nga dugg ci oto ba mu yokk musique yëpp ba fatigué la nga ne ko sa bi te ngaa wàññi sa musique yi mën a yow da ngaa bari affaire bari ngeen a wàcce ngeen xuloo bokk yi wala di lub bi fil umur irtiyaa mbir yii ku amum xel war na cee xalaat te nag borom xam-xam yi nee nañ fal aaqilu man ittaaba bi ghayrihi ku muus mooy koo xam ne doo waaru ci sa bopp da ngay fexe ba waaru ci keneen li ñuy def ci dëkk bi yooyowu ko te lébaluñu ko bañ di ko fay ñàkk teggin gi ñàkk xorma ji léegi sax kuy essayer ay wax sax ci sëriñ nga koy essayer kuy essayer ak pànkte doo dëkk sa morom mi nga xam ne boo ko waxee mu jàggi la teg ci suuf déedéet da ngay dem ci sëriñ di ko dépenser di ko wax loo xam ne dara leeru la ci loolu yi day wuti naa lool ak tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'alu mithlika ka nafsika stawa li wajhi xaaliqin ala arshi stawa kon nag dëkkub Tuubaa bu dee yërmande sëriñ bi léppam di yërmande waaye taalibe yi nañuy borom yërmande nañ respecté ki la yërëm amul lenn loo ko war a faye lu dul xorma yërmande ak worma ñooy weccante bagaasu yërmande bu ne sama xorma moo ko fa mën a jële waaye kii yërëme ngi yërmande mi ngi yërëme borom yërmande ji mi ngi yërëm borom sareet yi yërëm borom taxi yi yërëm ñi yëngatu ci suuf si yërëm ñi jaay ak jënd yërëm ñi jàngale yërëm sax ñi yelwaan nga xam ne ñoom amuñu lenn waaye ci barkeb sëriñ diw laa lay yelwaan nga yëkkati loolu ci barkeb sëriñ diw moom lay jox ko wax dëgg yàlla kon ñii juróom benn ak ñu mel ne ñoom day lenn képp lañ leen laaj muy amuk taalube te yaru lii ma wax ci ki jóge barab sàngam nag ñëw Tuubaa fekk fi taximaan mu double tarifam benn yoon muy laaj ko lu jaaduwul ba ca des mu fekk muy teg ay misigam defe ne moo ci nekk te kooku day moom fi ne bëtam la yor akum xelam su delluwaatee dëkkam la muy njëkk a nett li mooy lam gisoon Tuubaa waalam bi anna dayfa muxbiru ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yusali
Sëñ Tuubaa nee na gan bu ñibbee il faut mu ne laa gisoon cey laa fa ma fanaan cey fa ma romb cey ka ma àndaloon ñu ne mu ne wa in lam yusali ak doonte laajee fu ko fokk nga nettali sa voyage mbokk yi ñu nettali la yow safoor bi ca Touba safoor bu ñàkk teggin ba ma fa fekk safoor ba nga xam ne boo duggee ci otom day yokk ay musikam safoor bay double tarif nga xam ne loo ko laaj fukkam nag juróom-ñaar la lay yóbboo foofa safoor ba nga xam ne boo ko nee coy mu ne la gel loolu mat naa wattandi safoor bi dawal ci kaw tali bi bëgg a double borom sareet ba xeex ak moom wala mu saaga ko ndax lan moom borom sareet bi mooy va et ci tali bi féetewul fenn moo xam borom sareet fas la moo xam borom sareet mbaam la su dee dana ne cey borom sareet Tuubaa yaaka réew bokk yi lii waahira ijtimaaiya la phénomène social la boo xam ne mat naa jóg wax oto boo xam ne daw Tuubaa képp la balaabal ka koy dawal biir Tuubaa war naa xam la ko tax mu ko fay dawal kooke war naa amub yar war a ami teggin waaye di reewantu ba xoos oto jaambur boo xam ne sa oto bi valaabalul te boo ko xasee ba xoos kat yaakaaru ci kenn ku dul wuy sa sarax maag baal maag ñaata laa lay fay ak wool ma sëriñ bi képp ci mujj yii mat nay waxtaane mat nay bàyyi xel ki la muur taqali laa ko naaj mbaa mu yiir la taqali laa ab taw kooku lum la wax war nga koo def Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci lay mujjale baat yi mu waxoon mu ne kii dox sa digganteeg yii xew ci guddi gi day lum la sant ci bëccëg ba war nga koo def te loolu mooy ab sëriñ bari na lool ci baatin luy egsi ci sa kaw loo xam ne sëriñ bee teemu yegsi kon loolu ci guddi ga la mu ne kon nag képp koy dox sa digganteeg yii xew ci guddi gi lum la sant ci bëccëg ba war nga koo def te loolu yi day mooy waa Tuubaa képp ku la dox sa digganteeg yii xew ci dëkk yi dëkkam bii lu ma ci wax war nga koo def seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo doon baaxe di yedd boppam tey jajji boppam tey waxtaan ak ay mbokki taalibeem ci loo xam ne xëy na buñ ko defee daañu doon dëgg-dëgg ay tànneef te mbokk yi daal Sëriñ Tuubaa tànneef la léppam tànneef la ku dugg ci moom day boo góorloo tuuti rek da nga doon tànneef wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu